mbokki Sénégal mbokki amateur yi waaye doon lu mu dëgër Makan Mbengue le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak waa Gaston production le 29 juin ci arène nationale ndaw lu rëy ndaw lu neex ndax lu musul am la Makan Mbengue def xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi moom la Makan Mbengue jël daal di koy boole ak Songotine le japonais lii nag Sénégal Japon bu sotti waaye mbokk yi ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak gaaroo gaar ragal lu dem gaar mukk Boy Jaxaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak fils de Kati waaye mbokk yi ci bés boobu le 3e journée clafu Gaston production ci atum 2024 2025 Mamor bu Fass moo fay jàkkaarloo ak Bébé Tall Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sey Jamba ñaq jariñu ak T-Max ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo waaye mbokk yi dara du combat Petit Niang ak Bébé Gouy laa ilaha illallah njarndéem la daj dëpp baa ngi nii nag grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante ama neex bu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu bari moo leen freiné ci seen début carrière moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye ñaa bu ndaw xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko cey bii combat bu doy waar tëngee ci ak Guédiawaye musul yomb te du musa yomb waaye mbokk yi ci bés boobu entrée supporter Gaston production ne 3000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 30 000 francs lamb ji nag en live la pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 3000 francs pour waa diaspora 7,99 euros sponsor leader Makan ni 1xBet numéro 1 du paris sportif les Alib chocolat Delia King Boisson dibiteri Uba restaurant Lukalo kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu bu ko kenn tardé le 29 juin ci arène nationale ñu ànd ci ak Gaston production bii nga xamante ne que moom nga signé fii te contrat Makan Mbengue bi moo jiitu waaye buur ndax Makan Mbengue ci boppam warta utali Boy Niang beneen adversaire ba Reug Reug pare ci pour Boy Niang tàppali Boy Niang staffam waruñu mën a staff Boy Niang ana ñu fu ñu ne waruñu mën a accepter toog seetaan suñu moytuwulee Boy Niang dina toogaat 1 an du bëri buur man dama jàpp ne Boy Niang dina toog lépp 1 an doogu bëri man dama jàpp loolu waa léegi nag boobu day fekk lang gi tas buur man dama jàpp ne Boy Niang estafam fii ñu toll nii ñu ngi ci ñooy Boy Niang mooy grand perdant bi Boy Niang mooy sarax bi gën a mag ci wàllu làmb guddi yi ñu toll waaw mais waruñu ko mën a nangu nag waaw mais xamul tax mu ngi xoolal buur Reug Reug balaa moo dugal division am del benn dina fekk làmb tëj après dirigeant bi dina nekk 3 mois wu préparation combat MMA ñaar Boy Niang ndax mën naa toog di 5 mois ba 6 mois yoo xam ne nii du nekk ci contrat te benn revanche am ak Tapha Tine nekk fi nel benn diggante mag Lac de Guiers ñu war koo leeral revanche am ak Sa Thiès war a leer war naa bëri Siteu yalmin bii père Max Mbargane keroog bi ma ko waxee daf ma dànkaafu bu ci duggati li am ba am mooy buur lii mais Franc nag diggante ak Franc waaw njaago ki donc staffu Boy Niang bu ñu ñàkk fayda faram nañu jóg protéger seen lutteur le CNG aussi le président Malick Ngom dama gëm ne nit ku jub la loolu laa gëm nit ku jub la nit ku honnête la nit ku gëm droit la nit ku gëm ay texte la ak ay règlement bu mu seetaan ñu nar a rey Boy Niang enterré ko vivant carrière am yem fii Boy Niang a besoin de faire la lutte dafa yor famille war leen dundal yor soxna Reug Reug warul mën a sacrifier Boy Niang au détriment du MMA. le CNG mais man buur li ma jàpp ko mooy Reug Reug li ko arrangé lay def. effectivement ndax li mu mën a am ci MMA mënu koo am ci làmb. sañ na loolu. léegi Boy Niang mi nga xam ne ni amam ci làmb la yem. mais Boy Niang ana ay intérêt ci làmb. vraiment. mais Boy Niang na woo Makan Mbengue na ko Makan xoolal ma Sa Thiès a ngi fi amagul combat. effectivement fi amagul combat. mais oui. Lac de Guiers numéro 2 fi amul combat. diggante Balla Gaye Reug Reug ku génn bëgg naa. Franc ngi nii di nuyoo si Pikine amagul combat. waaw. Balla Gaye numéro 2 Siteu ku daan bëgg naa ci.
mooy Boy Niang dafa commencé nekk saraxu làmb fii ñu toll. mooy grand perdant ci wàllu làmb. Boy Niang man damaa yaakaar ne perte dañ ko jàpp ci sacrifice. bu dof loo nekk l'agneau de la sacrifice. ala sàppali fi may tëjee sama jarbaat Boyka. waaw. Boyka dafa daan Tigre Chou jël bu leer nañ. lu xew lan moo xew buur. lan moo xew Boyka lii may wane ni ko amul ay mbokk ci làmb ji. daa am lu xew. man su ma doon Tigre Chou ak ay mbokkam war nañu mën a rus sax di déposer ay recours. Tigre Chou buur lu xew. Tigre Chou ñëpp tingoon ko. wees yu jigéen yeeg yu góor yi ñoom tonton Tigre yóbbu xale bi ci salle yi gën a cher di ko yóbbu Radisson muy ndekki ñëw Boyka mi nga xam ne bu xëyee bi def jor leen dem jëndi mburu def ci chocolat ñëw entraîné boole ngorom ak fullam ak jomam ñëw daan Tigre Chou avec la manière duma ko daan ko te fekk pendant ce temps ñu ngi doon wutal yoon Tigre Chou nañ ko wutal lu gën a nooy nañ ko wutal lu gën a neex bu jàppee booy bi na ko patamee am première victoire far Boyka ñëw fete ko Boyka a bati Tigre Chou 4 appuis amu fa daf ko duma daf ko daan yow tonton Tigre rek yow boo doon rus yow doo seetaan sa jarbaat di dugal recours. waaw dama lay laaj ndax recours daa dugg wala duggagul. victoire booy bi nu ngeen ko mënee lijjantee ci àddina parce que foo yaakaaru leen woon ne que dafay daanoo suba buñ ko boole waateeg Boyka duma ko barki rasulaay 50 combats Boyka moo ko mën Boyka vive Boyka barki Cheikhul Khadim vive Boyka. mais man buur li da nga yor information bu bees bu ma yëgul woon lu xew. da ngeen dugal recours pour 4 appuis la Boyka deful dara. dafa jargandeel ak booy bi mbot ko soq ko wes yëpp jooy ger nañ ko pour mu bàyyi booy bi daan ko neexal nañ la ko pour mu bàyyi booy bi daan ko bàyyi leen Boyka ak victoire am lii c'est pas honnête lii rafetul parce que Boyka amul ay mbokk amul xaalis Boyka du doomu mbër kenn xamu ko amul ay ndijaay yu mel ni Fadam mais Boyka am na ndijaay yu mel ni buur géwél mbaay vive Boyka xam ngeen buur. mbokki Sénégal mbokki amateur yi waaye doon lu mu dëgër Makan Mbengue le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak waa Gaston production le 29 juin ci arène nationale ndaw lu rëy ndaw lu neex ndax lu musul am la Makan Mbengue def xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi moom la Makan Mbengue jël daal di koy boole ak Songotine le japonais lii nag Sénégal Japon bu sotti waaye mbokk yi ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak gaaroo gaar ragar lu dem gaar mukk Boy Jaxaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak fils de Kati waaye mbokk yi ci bés boobu le 3e journée clafu Gaston production ci atum 2024-2025 Mamor bu Fass moo fay jàkkaarloo ak Bébé Tall Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sey Jàmba ñaq jariñu ak T-Max ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo waaye mbokk yi dara du combat Petit Niang ak Bébé Gouy laa ilaha illallah njarndéem la daj dëpp baa ngi nii nag grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante ama neex bu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu bari moo leen freiné ci seen début carrière moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye ñaa bu ndaw xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko cey bii combat bu doy waar tëngee ci ak Guédiawaye musul yomb te du musa yomb waaye mbokk yi ci bés boobu entrée supporter Gaston production ne 3000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 30 000 francs lamb ji nag en live la pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 3000 francs pour waa diaspora 7,99 euros sponsor leader Makani 1xBet numéro 1 du paris sportif les Alib chocolat Delia King Boisson dibiteri Uba restaurant Lukalo kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu bu ko kenn tardé le 29 juin ci arène nationale ñu ànd ci ak Gaston production